waaye wàllu mur-mur yi ndax xam nga li ma wax sànq rek mooy si ñi nga xam ne dañoo nekk fi mel ne si réew mi bëgg ay kayit ndax mur-muru dafa xaw a metti nga bàyyi njaboot bàyyi lépp bëgg a ñibbi si mu teel loolu metti na waaye nag léegi réew mi moo yàqu ndax fi mu toll nii bëri na si mur-mur yoo xam ne bu njëkk ni ñu meloon ci wërsëg ak léegi bokkutul parce que dañ leen yàq bu baax a baax bëri na si mur-mur boo xam ne daan def chaque at mu ñëw léegi dina toog 4 ans wala 5 ans du ñëw la ko waral mooy def am na si ñoo xam fi mu toll nii seeni këyit lañ yàq lépp lu ko war nag mooy def ndax ñëpp xam nañ ne léegi réew mi dafa yàqu ndax Sénégal léegi ñëpp xam nañ ne dina waar boo ko amul kaaraange rek yaa ngi si musiba moo tax nag li ñuy wax daal mooy bépp mur-mur boo xam ne da nga nekk si réew mi nga bëgg ak li ñeenti këyit mu dëgër incha allah rabbi boo jokkoo ñun bu soobee yàlla di nga ñibbi si insécurité bu bari ak koo mën doon nag di nga ñëw man ma lay garanti nga ñëw bu la neexee da ngay ñëw ba agsi soo ko fay bu la neexee sax soo ko jëfandikoo ak man waaw ko képp koo xam ne rek da ngaa bëgg këyit rek mu tëla incha allahu rabbi am na lu ñu lay jox loo xam bu la ko joxee da nga koy boole seg bu jógee banque nga sang ko juróom ñaari fan bu soobee yàlla boo taxawee say këyit sotti wala mu ñu si jëfandikoo bari na lool sax ba bari na lool sax lool